يقيني إلى الجنة بما ليس يهمد رسول كريم بيننا زار أحمد يقيني إلى الجنة بما أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وخير خديمه وأمته وسلم mbokki jullit yi mbokki taalibe yi gannaaw ba nu santaate sunu boroom subhanahu wa taala di ko jaajëfal ci mbir yépp yim nu defal rawatina ci am gi nu am Sëñ Tuubaa rawatina ci doon gi nu doon murit di julli ci jaamam ba di sang ci ñëpp yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di jaajëfalaat sunu borom beneen yoon ci bokk gi nu bokk ci njaboot yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ngir amul lu dàq ci àdduna amul lu ko gën a kawe amul martaba bu raw jullit amul martaba gu gën a kawe jullit rawatina nag mu boole laaj ki nga xam ni mooy xaadimul rasul ki nga xam ni moom la yonent Yàlla Muhammad sàkku ci boroomam ngir Sëñ Tuubaa doon jëwrinam ci toolu lislaam muy raama rasulallahi min ilahi kaw nii xadimahu wa abdallahi kon gannaaw ci loolu dañuy ñaanal cheikh Mouhamadul Muntaqa ibnu cheikh Mouhamadul Bachir muy xalif général li taifil muridina wala li tariqatil muridina bu ci waay wax baax na di ko ñaanal Sëñ Muntaqa mu yàgg fi lool te gën a wér moom it Sëñ Muntaqa day wax fa dëgg yàlla sagu diine Sëñ Muntaqa dafa neex a tiitaroo Sëñ Muntaqa daanaka ñi dul murid sax dañ koy tiitaroo ndax birri ak taqwa baax geeg ragal yàlla gi waaw kon dañuy ñaanal Sëñ Mouhamadou Muntaqa mu yàgg fi lool te gën a wér waaw noonu lañ koy ñaanalee nag bépp kilifa gi nga xam ni kilifa diine nga bépp kilifa goo xam ne ak tariqa boo mën a jiite ñu ngi lay ñaanal di la dugal ci ñaan gi di ñaanal it képp ki nga xam ni sol nga sa daal di jëmale ko ci lislaam di leen wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ci ki nga xam ni mooy Serigne Atou Diagne nga xam ni moo nekkoon responsable moral bu daara gu ñuy wax Hizbut Tarqiyyah nga xam ni nag Cheikh Abdoul Ahad Mbacké moo joxe woon tur bi joxe colko gi ñu gis ni nag boobaak léegi daara ji dañul di nekk ci jàmbaar ci yoonu murit dañul di jàngale xam-xam dañul ci di ziyaare sëriñ si dañuñu tijji jëf mbaax rawatina nag ci xaside borom Tuubaa yi nga xam ni wax fa dëgg yàlla sagal nan nu ci bégal nan nu ci siggil nan nu ci dimbali nanu ci ngir xaside yi sunu borom dafa dogal ni durus bi ñëpp mën nañ ko waaye yëkkati bi ay tànneef lan te Hizbut Tarqiyyah macha allah dañu révolutionné jàng xasida kon c'est grâce à Serigne Atou Diagne waaye nag
Seyaatu xamoon na li liggéeyal sëñ Tuubaa di jariñ waaye tey bu duggee ci biir suuf lay raw ngir Cheikh Abdoul Karim Samba Diarra Mbaye dafa wax borom Tuubaa ni ko ku faatu yaa fay njëkk a teew ñu koy jullee nga di fa teew ñuy rob nga di fa teew ñuy rob nga ànd ak ñoom di teew ñu dem nga des tontu lay di ko way ba yegsi ci kanamu borom Tuubaa Sëriñ Tuubaa ni ko takraar Abdoul Karim bamtu ko bi mu ko baamuwee sëriñ bi ni ko Abdoul Karim mu ni ko Mbàkke mu ni ko bul yaakaar ni dama fa dem toog di leen xaar ci sunu borom waaye mësuma fa jóg te loolu li koy dëggal mooy sëriñ bi moo bindal ci loxo boppam ni yajidu nii inda malikin muqtadir kullu waliyin lil jinaani yabtadir nee na walliw lu mu gaaw bu ñëwee fekk ma suñu borom mu toog te it ci wayu Cheikh Abdoul Karim boobu sëriñ bi tegal ko ci ni ko Abdoul Karim ñi ma yaakaaroon ñëpp bu nu faatoondoo woon ci benn saa ñu leen di dencandoo ci benn waxtu woowu ku ci ne may taxaw sa bàmmeel jébbal la sëñ Tuubaa kon tey dañuy nangu ni sëñ Atou Diagne sëñ Tuubaa nangu na ko te jébbal na ko yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndax mësta dañ ci liggéey bi sëñ Atou daanaka ku ko xam ci sëñ Tuubaa nga ko xamee te it sëñ Tuubaa moom nga xam ni moom la yaakaar moo wax ni waqdi xawaaija alladina daamu fii xidmati wa hablahum maraamu di yàlla ni ko ñii nga xam ni ñoo ngi may liggéeyal nag sax ci di ma liggéeyal yàlla na ngay faj seen aajo kon tey sëñ Atou li mu aajo woo mooy yërmande suñu borom te dana ko am bu neexee yàlla sëñ Tuubaa nag mi nga xam ni sëñ Atou boo xoolee istarxe ni doon doxalee ci njàng xam-xam istarxe ci yiw istarxe dafa tax da ngay dégg ñu bëri ñu naan la is buy macha allah danoo civilisé is buy danoo yiw is buy danoo sopplu yu bëri dañ koy wax te ama bëri nañu koy wax sax duñ murit te lépp sëñ Atou da coo liggéey lu am solo ndax dama ci am ay wóllare dan ma wax ni sëñ Atou du sax nangu ngay ñëw ci daara ji takkal woo te it Hizbut Tarqiyyah jàngale xam-xam gi fa am te sëriñ bi moo wax ni yaa ayyuha sibyaanu laa tastaxilu anil huda wa bil ulumi istaxilu dégg nga fastaxilu bil xifdi wa tilaawa wajtanibu majalis ashaqaawa nee na yéen ndaw ñi laay waxal bu leen soxla woo lu dul njub ak xam-xam na ngeen soxla woo it jàng alquran ak di ka mokkal mooy xifd wa tilaawa te it na ngeen wattandiku jotaay waay taxe di jotaay boo xam ne jotaay waay taxe di mooy jotaay bi nga xam ne bu la malaaka bi nee woon kapp ba xam ma jël la fii nga bañ kon jotaay boobu nit da koy moytu ngir laa yaati illa bi baatatan dee du ñëw ci lu dul mbetteel te sëriñ bi yonent Yàlla Muhammad doon na wax ni nit ki lu mu bañ dee fekk kaca bum ca ne nee na nax nit ki ci lu mu deewee ci noonu lay dekkee kon yàlla na suñ boroom defal mujj gu rafet te macha allah xelu ñëpp dafa dal ci Sëñ Atou dañ koy ñaanal yàlla bu ko cat jiitu ci bàmmeel ngir nag wax fa dëgg yàlla toolu borom Tuubaa gii ku ci ne ba faatu amul benn xel buy njortees ni wax fa dëgg yàlla yow mii waaw beneen kër dana ne sa kër gu dul aljana ngir Sëñ Tuubaa Baye Cheikh Sarr moo nettal nit ñi di doomu sëñ Mbay Sarr wax ji xanaa léegi sax siw na ngir mi ngi ci internet beeg fu ne ni sëriñ bi mës na woolu mag ñëpp ba ñëpp toog sëriñ bi ni maa leen woolu woon am ku jóg bëgg ko jotal li Sëñ Tuubaa ni ko matu ko ndax tey sama baat jote na fu ne Baye Cheikh Sarr nettali ni jamono jooju bu fekkoon haut-parleur am na yegg seegul woon ci ñoom
nee na te bu sëriñ bi waxee day mel na haut-parleur moo ko wax. nee na bi sëriñ bi ni maa leen woolu woon sëriñ bi wax ni ñii ñoo am ki nga xam ni daf may liggéeyal te nangoo jaamu yàlla sëriñ bi ni kooku kenn du ko xisaab adduna kenn du ko xisaab alaaxira sëriñ bi ni ki nga xam ne daf may liggéeyal te nanguwut a jaamu yàlla kooku dees na ko xisaab fii ci àdduna waaye alaaxira xéwal rek la fay am sëriñ bi ni ki nga xam ni dafay jaamu yàlla te nanguwuma liggéeyal nee na kooku ci fen wu nëbbu la ne nit ki nga xam ni jaamuwul yàlla te liggéeyaluma nee na kooku nag sequma ak moom dara du fii du fële kon daf mel ni sëñ Atou ci catégorie bu njëkk bi la bokk muy ki nga xam ni day jaamu yàlla tey liggéeyal sëñ Tuubaa ndax Hizbut Tarqiyyah ñëpp leen xamee wax fa dëgg yàlla ci jaamu yàlla ñëpp leen xamee macha allah ci liggéeyal sëñ Tuubaa ci xasida yi ci ziyaara ci ay togg addiya ñëpp seetaan nañu vidéo yi nii siyaare xalif généraux yi moo xam Cheikh Saliou Mbacké la moo xam Ahmadou Lamine Bara moo xam Cheikh Sidil Mokhtar moo xam ba ci sëñ Muntaxa mi te yaakaar naa ni sëñ Atou am na ci solo ngir moo ne woon bopp kon dañuy santaat bu baax a baax bi mu ko fekkee ci liggéeyal sëriñ bi kon dañuy santaat bu baax a baax sëñ Atou bi mu ko fekkee ci liggéey bi ngir waxuma la liggéeyal sëñ Tuubaa waaye sopp sëñ Tuubaa rek day aljana sëriñ bi moo ni qulubu jumlati alladina aflahu li yatawajjaha wa rabbil muslihu nee na xol yi war a texe yëpp dañ may sopp man Ahmadu xol yi war a texe yëpp danañ ma sopp danañ ma topp ndax sëriñ bi moo wax ni wallahu yansuruni wal xalqu tatbauni fil barri wal bahri za naf'in bila darari nee na suñu boroom dimbali na ko te mbindeef yëpp danañ ko topp ndax Sëñ Tuubaa day njariñ gu àndut ak lor day njariñ gu àndut ak lor te it àdduna dafa am loo xam ne mënees na ko seetlu ba àdduna dee àdduna ba léegi mësunoo gis ku ni Sëñ Tuubaa laa topp ba samay moroom raw ma gisaguma ko de Sëñ Tuubaa laay liggéeyal ba tardé gisaguma ko kon liggéeyal Sëñ Tuubaa moom ca kaw ca kanam kese lañ ci gis di fàttali tuuti ci yi nga xam ni Hizbut Tarqiyyah réalisé na ko bi ci ëpp solo la ñuy wax ngir moo xam diine la moo xam société la moo xam lu mu mën a doon ay ndaw la soxla ndaw yu baax defaru jub te Hizbut Tarqiyyah loolu la njëkk réussir mooy fexe ba ñi ne ci daara ji jub ndaw ñu jub da ngay dem université ñëpp xam nañ ni ñii réussir ñii ñëw sans cartouche mooy murid yi nga xam ne murid yi rawatina ñi nga xam ne ñooy sol baylaat waaye Hizbut Tarqiyyah ba noppi fexe ba dëkk bu ne am kuréel Hizbut Tarqiyyah muy des kuréel national kuréel régional yi nga xam ni kuréel national bi mooy Hizbut Tarqiyyah national te Ablaye Diop di jiite njàng ma ñoom Cheikh Samb ak Malick Ba waaw Khadim Sarr ak ñoom ñëpp wax fa dëgg yàlla ñoo ngi leen koy jaal ci turu Talibé TV ñoo ngi koy jaal Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké ñoo ngi koy jaal Serigne Bassirou moom Serigne Abdoul Khadir ñoo ngi koy jaal yoonu murid ñëpp ñoo ngi koy jaal jullit yëpp boo xoolee Sëñ Atou thème yi mu daan waxtaanee sax religion ak développement lay waxtaanee Sëñ Atou li mu daan Sëñ Atou li mu daan waxtaanee mooy naka la ndaw di def ba jag conférence yooyu la daan taxawal kon wax fa dëgg yàlla fa man amila salihan fa li nafsihi képp ka nga xam ni jëf na lu baax sa bopp kon alhamdulillah dañuy santaat suñu borom beneen yoon bi nga xam ni tey boo xoolee
adduna bi ñëpp a ngi koy jàll ngir njàmbarteem seexatu dañ ko daan gis ak laxasaay bi boo ko gisee bëgg sëñ Tuubaa gi Sëñaatu nangoo liggéeyal sëñ Tuubaa gi ak zéro complexe gis nga baylaat ñi njëkk sol baylaat xam nañ li may wax baylaat complexe du ko sol barke borom Tuubaa tellement ni mu fesee complexe du sol baylaat te nga gis histoire foo leen mën a fekk ci liggéey ak lu mu mën a doon ba ci seen bureau yi barke sëñ Tuubaa ay baylaat lañu sol kon wax fa dëgg yàlla xel dafa dalaat ngir Cheikh Mamadou Moustapha Mbacké daan nox nan murit dey boo ko séenee rek war nga xam ne murit la te saa yu ngeen jëflantee nga naw ko waaye nag Sëñaatu dana xam ni bésu tey gii dey nganam nga sa aljana ku ne bëgg na ko fekk ngir dafa am lu Cheikh Mbaye Jaxate wax sëñ Tuubaa muy la dee fi wut lépp a ngi ñu denc fi yow la dee fi wut nekkatul makk ak faas ak i xaay fu ak njariñ ak barke mësa nekk jóg na fa tey ay xotta des sépp Bamba yow mi yaa di nga ñaay lu mën a xew ñoo ngi lay yaakaar ak ay bégge ñun sarax nu làq nu yaa gën ci ñun nijaay gën i baay yaa ëpp jullee góor ëpp tasab gën koor ak ajak dem màkka yaay sunu waay kon nga gis ni tey wax fa dëgg yàlla li ngay am ci lu lay metti muy wéetal gi mu lay wéetal waaye li mu réussir mooy bàyyi na fi ay Atou Diagne yu bare ndax macha allah tellement Atou Diagne était un référence moo tax bàyyi na fi ay Atou Diagne yu bare di ko ñaanal suñu borom moom mi dara tawul xaside yi mu doon dundal yoon bi mu doon dundal yàlla na ko jariñ foofee mu ne yàlla bu ko dara gàllankoor yàlla bu ko cat jiitu ci bàmmeel ñoo ngi koy jaal ci turu Talibe TV mbokki jullit yëpp rot na mbokki taalibe yi di wax ni lii rek a fi ne dee yàgg nag àdduna yaakaar naa ni li yóbbu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yóbbu saxaaba yi yóbbu borom ngir yi ci zaahir yóbbu borom Tuubaa ba ci bërki démb leer bi nga xam ne moo fi mujj muy Cheikh Salih Mbacké yóbbu bërki démb Cheikh Sidil Muxtaar Mbacké loolu du fi bàyyi Sëñaatu al mawtu baabun wa kullu naasin daaxiluhu daanaka bii suñu borom dogalee ñu judd yaakaar naa teel suñu borom dogalaa leen ni daan war a faatu kon dara mu du ci jaas te dee buntu la te ku ne kum ci mën a doon daga ca tàbbi kon wax fa dëgg yàlla lii de ku ne xam na ni sa wàll dana ñëw kon nan takkaat la xasaay yi nekkaat ci toolu Sëñ Tuubaa bi te xam ni Atou dafa tegoon bëtam ci mag ñi fi nu tegoon seen bët Serigne Mbacké Bousso maam Thierno Birahim maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Serigne Ibrahima Sarr Diagne Serigne Adama Gueye Cheikh Marouba Gueye ñoom ñëpp fi nu tegoon seen tànk boo leen di lim duñ jeex fa la tegoon bëtam kon ñun murit ngalawaay nanu jëlaat pas-pas du fi jóg sëriñ bi moo wax ci sifaatu saadixil muridi ni sifaatu saadixil muridi bi ixtisaar arbaatun nazamtuha xaw faxtiraar ni kat melok murid saadix laa leen di wax ñeent la dama ko way man Sëñ Tuubaa ngir ragal loolu ñu ne bi njëkk mu ni as-sidqu fii mahabbati cheikhi abad nee na sëriñ bi nee na dëggal gi ngay dëggal bëgg jëm ci sa sëriñ boo woy bi njëkk ci murid li gars yi di wax naan murid danoo fanatique xanaa xamoon ni Sëñ Tuubaa nee na murid saadix day fanatique as-sidqu fii mahabbati cheikhi abad la wax mooy dëggal bëgg jëm ci sa sëriñ murid danoo fanatique murid bu nu bañ fanatisme mag lu mu bëgg te dëggu ca boobu bëgg a des na te dofu ca boobu bëgg a des na kon bu nu déglu ay murid danoo fanatique danoo war a fanatique Sëñ Tuubaa moo nu digal ñu fanatique te dana ñëw dana ko leeral summa imtisaali amrihi haythu warat xanaa loolooy fanatique leen
topp ay ndigalam fu mu mën a rotee nee na Sëñ Tuubaa nee na murit du deng-dengal du xalaat nee na wa maahu salabul ixtiyaari li xusni dan bihi bila inkaari dégg nga mu ni murit du tànnal boppam day bàyyi sëriñam tànnal ko dégg nga du tànnal boppam day bàyyi sëriñam tànnal ko nee na li xusni dan bihi bila inkaari te it rafetu njortu ci décision yi sëriñam di jël bila inkaari loo xam ne du deng-deng xanaa mooy fanatique du deng-deng du am xel ñaar murit benn xel Cheikh Ibrahima Fall nee na murit benn xel kon yooyu dañu ko bëgg a déstabiliser rek waaye nanu takkat laxasaay yi jéem a gis murit bëgg a nekk yootu nekk saadix murit saadix mën na ne ba léegi tey la gën a mën a ne li ka doon maye jugu fi Sëñ Tuubaa loxom bi doon maye murit du fi jóg waaw kon nanu bàyyi murit moderne mënta am amul murit ga mayoon Cheikh Ibrahima Fall la mu am murit ga mayoon Maam Cerno Mbàkke la mu am murit ga mayoon Sëñ Manumbe Mbàkke la mu am murit googoo fi ne ba léegi ta mooy dox Cheikh Saliou Mbàkke moo ñëw en 1989 90 jóge fi 2007 ci suñuy bët lan la waxoon jox leen ma ndaw ñi ma def ci ñoom la Sëñ Tuubaa doon def ca mag ña doon teye loo ma ko ma barkeloo ko kon loolu du fi jóg te moo mën a wax ni fu waay mës a jébbaloo fii laa koy nangoo maa koy nangu kon loolu du fi jóg murit day fanatique di jàllaat adduna bi yëpp Sëñ Atou Diagne di ko ñaanal yàlla na suñu borom yeesal yërmandeem ci moom barke borom Tuubaa barke xaside yi di ko jaal ci turu Talibé TV yëpp tàmbalee ca kilifa ga Serigne Jibril Niang ak ca directeur général ba muy Cheikh Tidiane Niang Cheikh Tidiane Thioune Chico ak sunu technicien de son bi Ahmed Ndiaye Medzo ak ñëpp wax fa dëgg yàlla ñu nit Thioune bëgg Bamba ñu ngi koy jaal ñëpp wax fa dëgg yàlla di ko jaal sunu soppe yi nga xam ni ñoom lañu am ci daara ja wax fa dëgg yàlla muy ñoom ñëpp nga xam ni wax fa dëgg yàlla à travers Hizbut Tarqiyyah bu Ndar ci loolu xamante ñuy ay murit baax lool ñoo ngi leen koy jaal ñoom ñëpp ci noonu nag wax fa dëgg yàlla duñ ko jeexal mukk ngir bu ñëpp yooxoo ku yooxu duñ la dégg te buñ ko tuddaatee duñ tudd keneen muy suñu wasila di Cheikh Abdoulahi wa Khadim Rasulullah muy Cheikh Abdoulahi Bamba Sarr mi nga xam ni ma nga nekk fële ca Ndar di ko ñaanal suñu borom yàggal ko moom xasida yi kese ko ñor Sëñ Ablaye bu xamee ni sax da nga ne ci xasida yi wallaay sañ na laa def sangam wax fa dëgg yàlla xasida yi kese la bëgg Sëñ Ablaye xasida yi kese lay liggéey ci lay xëy ci lay gont ba léegi kon di ko ñaanal mu yàgg fi lool te gën a wér kon den jox dig daje beneen yoon wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatu